محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen sant ñu la seen taalibe Male Fofana ñoo ñëwaat tey ji ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy amal ak yéen ci xarale bi nga xam ne moo di Kipango TV muy rek ay jotaay yu ñuy tuddee ku xam-xam liñ ci jublu nekkul lenn lu dul fexe ba li nga xam ne as tuut si nga xam ne jot nañ ko cee jàngat ci kàttanu borom bi ci alxuraan mu aju ci li nga xam ne loolu la ñu jàng di ko jàngale itam ci école yi muy rek li ñuy woowee linguistique maanaam kàllaama arab bi ndegam alxuraan ci kàllaama arab la wàcc dina am ay mandarga yoo xam ne yàlla dina ko ci dëxëñ ñun ci loolu la ñuy yëngu ci yooyu lañuy seet rek di ko saytu. waaw tey jii dafa am benn laaj woo xam ne dañ ko bëgg a teg fii nga xam ne ci buñ koy tontu ci la ñuy dem ba dugg ci loo xam ne dafa am solo lool ci biir alxuraan. alxuraan bu ngeen xoolee suuraat yi nga xam ne dañ cee wàcc am na yoo xam ne ñu ngi leen di woowee makkiya am na yoo xam ne ñu ngi leen di woowee madiniya. li ma jotoon a jàpp ba ma tàmbalee gëstu mbir yi li ma jotoon a jàpp rek mooy ni ko tur waxee rek mooy suuraat ak aaya yi nga xam ne makka la ñuy wàcc yooyu la ñuy woowee makkiya. suuraat ak aaya yi nga xam ne madina lañu wàcc ñoom la ñuy woowee madiniya loolu laa jàppoon. waaye dem ba ci biir ma dégg borom xam-xam te itam ak yeneen borom xam-xam yoo xam ne ci gannaawam ñoom dañoo jàpp ne nekkul jëmmi aaya ji waaye ci maanaam bi la maanaam aaya wala suuraat bu ñu ko wooyee makkiyan mooy dafa yore jaww màkk maanaam jaww màkk mooy rek xam nga nit ñi ba ñu nekkee màkk ay yéefar lañu woon. ay yëfa lañu woon ngir ñu dugal leen ci diine gi dañoo waroon ñëw yee leen wax ak seen xol ndaxte ànduñu woon ak seen xel li fi ñu mënoon jaar rek mooy yëngal seen xol wëlbati seen xol. kon ñu ne wépp saar wala wépp aaya woo xam ne boobu jaww la am rek loolu moo ko tax a jóg rek dañ ko war a tuddee makkiya ñoom loolu lañu wax. ñu ne nag bépp saar wala bépp aaya woo xam ne li ko tax a jóg nekkul yëg-yëg waaye xel ak xalaat ak maanaam fiq ak ni ngay jëfee loolu moo ko tax a jóg rek yooyu la ñu tuddee madiniya. mu nekk nag ñaari taxawaay yoo xam ne dafa wuute jàppoon naa ne loolu waroon naa yomb lijjanti ba nga xam ne bu amee foo xam ne dafay am xajaloo du am foofu waaye nag noonu la tëddee. léegi xanaa rek li fi mën a nekk rek mooy jéem a xool benn ngañ kenn ñu jéem a xool ñi nga xam ne ku ci ne fa nga taxaw ak la ngay wax ñu jéem a xool fan nga ko wekk bu ñu paree rek jéem a xool nan lañ koy ràbbale loolu. bu ko defee laaj bi ñuy njëkk a laaj mooy alxuraan lan lay waxal. est-ce que xol lay waxal wala xel lay waxal. mën nañu ne xol lay waxal ndaxte booy xool lu bëri ñi ma ko waxee woon sànq alxuraan dafay junj lu bëri xol da ko ciy gis ci alxuraan ñuy wax al qalb wala qulub dañ ko junj dañ ko tudd bi ñu ko tudd mën na wane ne alxuraan de xol dafa ko tax a jóg. boo demee ci suratul baqara di nga gis foofu yahudi naan qulubuna ghulf maanaam ñu naan ñoom mënuñu dégg alxuraan bi wala alxuraan mënu leen dugg ndaxte seeni xol dañoo feebar. am na boo demee ci alxuraan itam yàlla ngi naan afala tadabbaruna alquran am ala qulubihim afqaaluha maanaam xanaa ñoom dañoo xoolul alxuraan bi wala bokk seeni xol yi dafa fatu. loolu am na tam beneen misaal boo xam ne mën nañ ko cee wax. dafa am seen soxna soo xam ne fii dama ko xam soxna si québécoise tubaab la dafa tuub
benn bés dafa woo benn xaritam benn waayam su góor di waxtaan ak moom ba mu waxtaan ak moom ba pare daal di raccroché mu yëg ne moom ba mu doon woo waa jooju dafa nekkoon dafa amoon ñëngu-ñëngu xol mu woo waa ji mu gis ne bañ doon waxtaan ak moom yépp la mu doon yëg ci xolam dafa dañoon maanaam xolam dafa fireeku woon ba mu paree nag loolu dellusiwaat kon moom li ko jaaxaloon moom kon waa ji ci boppam ci jëmmam sequñu yenn yi ba mu mën a yéeg dara lu ko jaaxal ci moom te tam lañ doon wax taxu koo am solo ba mu mën koo andil yenn yëg-yëg léegi nag loolu jaaxal ko muy xalaat di xalaat ba xelam ne yar ne ba mu woowee waa ji di waxtaan ak moom am na lu mel ni musique loo xam ne mi ngi ko doon dégg ci gannaaw xelam ne kon loolu ba mu doon wax ak moom loolu moo seetloon xol mu daal di koy woowaat ne ko yow bañ doon waxtaan am na benn musique boo xam ne dama ko déggoon sa ginnaaw waa ji ne ko man de musique man de xamu lay wax waa ji ne ko loolu de alxuraan la mu ne ko waaw dama bëggoon daal li nga ci yor daal nga yónnee ma ko ndax dama jàpp ne am na daal lu mu def ci man waa ji yónnee ko ci la commencé laaj ko mu yónnee ko yeneen saar yëpp mu koy déglu ci foofu la jaar ba daal di tuub nekk jullit kon loolu day wane ne alxuraan day wax ak xol ji. beneen misaal bi nga xam ne mën nañ ko andi mooy dafa am benn waay boo xam ne tam Québécois la benn paa bu màgget ndeysaan dañ doon daje jumaa ja bu ñu dajee toog di waxtaan benn bés mu ne ma mu toog ba yàgg rek génnee sac bi génne ay kaye ñaari kaye wala ñett di ma ko woon ne ma man daal alxuraan bi daf ma yéem bind bi niñ ko bindee daf ko yéem moom li muy def mooy bu toogee deful dara rek am na ñoo xam ne dañuy jàng ay saar ak yooyu am na ñoo xam ne dañuy jéem a am luñ ci mokkal ak luñ ci xam moom li ko soxaloon mooy da koy bind dafa day jël kaamil tijji ko jël kayib ak bigam di bind te li muy bind xamul ci dara waaye ni mu rafet loolu moo la jëngal xolam te mu ne ma am na loo ndegam li muy def xamu ci dara waaye nee na yenn saa yi bu tàmbalee bind mën na yeggale li muy bind te du xool kaamil gi yooyu yëpp nekk yoo xam ne dafa yéeme yoo xam ne boo koy xool dafay ñëw dafay dugg ci xolu nit ki yooyu yëpp dafay wane ne alxuraan dafay wax xol yi alxuraan dafay wax xol yi loolu day nekk lu am solo ndaxte xol moom loo xam ne dafa day wëlbatiku loo xam ne dafa woyof lool loo xam ne yenn saa yi li koy yëngal nit ki mën na ko bañ a xam ndaxte nit ki mën nga téye benn minute wala ñaar nga ne doo noyyi wala nga ne doo xool wala nga fat say nopp ne doo dégg waaye nga téye sa xol ne ko sa xol du yëngu loolu nit mënu ko mu mel ni xol dafa mel ni dafa am dafay boppam dafa am ay yoon yoo xam ne moom di ko doxal te nit ki mënu ci dara moo tax rek am na wenn ñaan wo am solo ñu koy wax naan ko yaa muqallibal qulub sabbit qalbi ala diinik wala yaa muqallibal qulub sabbit qalbana ala diinik beneen jotay wi di ñëw incha allah dinañ ñëw itam ci naka lañ mën a firndeel wala naka lañ mën a andee suñu gis-gis ci ne alxuraan itam dafay wax xel yi loolu suñ ci paree nag la ñuy dugg ci xàjjale bi nga xam ne am na ay borom xam-xam yu ko def ci diggante suraat yi ñuy woowee makkiya ak suraat yi ñuy woowee madiniya mbokk yi loolu moo nekkoon li ñu andi woon tey di leen gërëm di leen sant ñun nag seen taalibe ñoo fi nekkoon rek lii ñu doon wax yëpp dañ doon yedd suñu bopp di ko defee fii seen kanam ngir seenu seede nekk ab sonj ci ñun
lépp loo xam ne nag wax nañ ko fi yàlla def mu am njëriñ ci kenn rek ci ñuy déglu nan ko sante borom bi. ñu ngi leen di gërëm di leen siyaar di ñaan yàlla mu may ñu sutura ak tawféex ba ñu gise fi beneen yoon. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله